ami site internet suñu live TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fas dañ koy door ak kàddu yi nga xamante ne kii di maître Ciré daal dina koy yëkkati rek moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di Ismaïla Madior Fall nag sortie bi nga xamante ne def na ko niki démb rek di wane ne ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko grève de la faim bi nga xamante ne nag moo ngi koy def parti bi kese ñoom ñoo ko def doante nag ñu bëri rek amuluñ boobu grève de la faim kii di maître Ciré daal dina koy wéet di ba mu set wecc ne na yooyu kàddu nga xamante ne nag ministre de la justice moo ko daal di wax rek loolu dara amul ci ba tax na nag jamono ji nee na Ousmane Sonko musul arrêté li nga xamante ne nag moom mooy boobulee xiifal mer na ni boobulee information nag dara wérul ci ba tax na nag jamono ji nag moom la mu daal di xam ne rek moo di kii di Ousmane Sonko naam wér gi yaramam nag mayul ko benn yoon nag mu daal di def boobulee xiifal nag waaye terewu ko benn yoon nag ñàkk respecté mbir mu nu mel ndax jamono ji nag dafa am problème mu rein ginnaaw bu ñu gisee rek ne xiifal bi nga xamante ne nag doon na ko def waaye nag lépp lu mu ci munti doon rek ma ngi sant yàlla bu baax nag wante détenu yi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk foofu nag jamono ji ñoom tamit dakkal nañ boobu les grève Pape Alé Niang nag ma ngay daal di remercier rek ay nitam ginnaaw inquiétude bi nga xamante ne def nañ ko ak jóg bi ñi nga xamante ne jóg nañ ko rek di sàkko ngir mu libéré kon niki tey ji nag moom am na ab liberté provisoire du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen